toujours dans le département de Sédhiou, plus précisément dans la commune de Sakar. Le président Ousmane Sonko, accueilli par les populations de Sakar. Kon tey waa Sakar ñoo génn xaar le président Ousmane Sonko ci yoon bi. Tey dañoo ñëw gunge seen maire. Kon le maire de la commune de Sakar, Kémo Dramé, moo taxaw ngir accueillir le président Ousmane Sonko. Kon le maire Kémo mi ngi noonu di yéeg ci oto bi avec le président Ousmane Sonko. Kon les dignitaires du village magu kilifa Sakar ñoo toog di xaar le président Ousmane Sonko. Assalamualaikum, assalamualaikum. Assalamualaikum population de
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, commune de Sakar. Allô. Assalamu alaikum, commune de Sakar. mbokki Sakar li ñu commencé ñëw ñu toog fële suñu papa yi ak suñu yaay yi ndax fu ñu ñëw fekk leen foofu rek suñu xel dafay dal ñoom ñooy suñuy sage ñoom ñoo ñuy dëggal ñoo ñuy encadré gis seen i baax trop mais su ñëwee gis mag ñi teeru ñu suñu xel dafay sedd kon ñu leen di gërëm di leen sant ci seen teewaay di nuyu kilifa diine dëkk bi normalement caravane bi dañu am retard waruñu woon taxaw fenn mais biñ ñëwee ba fii dama wax président Déthié Fall il faut ñu taxaw remercier les populations il faut ñu taxaw wax leen merci beaucoup parce que tamit nag il y a 6 mois dañu jóge ci élection bi ma jaaree fii guddi ñoom bi bi ma ñëw ba jël seen maire Kémo Dramé dina ko jëlee daf ma wax lu am daf ma ne président gars yi ñu ngi def foofu xaalis bu bëri waa Benno Bokk Yaakaar ñu ngi def xaalis bu ñu ngi def façon pexe bu ne mais dinaa la garantir une chose dinaa leen dinañ leen gëme. te noonu la ko defee te s'il a réussi à le faire c'est que vous les jeunes de Sakar
waaye suñu papa yi ak suñu yaay yi yéen ñëpp da ngeen ko jàppale ñu bëgg nag ngeen continuer ko jàppale parce que Macky Sall ak régime ay saay-saay lañu Macky Sall ak régime lépp lu baax xam nga lu tax ma wax loolu ils vont tout faire pour bref liggéeyam pour mu bañ a am ay financement comme ça yéen ngeen mer ne maire bi def ma ne leen si ngeen ko jàppale tant que la population sera derrière lui Macky Sall mënulu ko dara di gis ngeen man Macky Sall a tout essayé pour me liquider mënulu ma dara xam ngeen ndax lan parce que la population est derrière moi donc restez derrière votre maire et soutenez-le. On a commencé le travail, il faut le terminer. On va commencer. Élection est passée. Yen bokk ngeen ci les communes du Sénégal qui ont compris et qui ont tourné le dos à Macky Sall. Il ne faut pas arrêter, bu leen ko arrêter léegi. Il faut dooraat am. Deuxième round il faut mu am. Il faut ñu dooraat ko yu métti fii ci commune bi ci élection locale et législative yi. loolu mooy deuxième round bi. troisième round bi nag mooy 2024. ñu faxas ko ba mu sot récupérer suñu réew jox ko un nouveau souffle daal di tabax suñu réew parce qu'on a les moyens de le faire. parce que ça le Salam c'est pourquoi il faut pas arrêter. suñu nee Sakar tourner le dos à Macky Sall en janvier. En juillet ñu ne Sakar est revenu pour voter pour Macky Sall dafay mel ni waa Sakar defoon gëmuñu ko. et c'est pourquoi nous voulons 2 fois 3 fois plus de score que ce qu'on avait fait en janvier. mbokk yi est-ce que vous voulez que mu ngi bëgg ngeen Macky Sall am 3e mandat. est-ce que 11 ans yi fi Macky Sall def est-ce que 11 ans yi fi Macky Sall def am na lu changé fii à Dakar. est-ce que bëgg ngeen njëgu ceeb diwlin ak yeneen wàññeeku. est-ce que bëgg ngeen sàcc xaalisu réew mi jeex. il n'y a qu'une seule solution. il faut voter massivement pour l'intercoalition Yewwi Wallu. ñoo ngi leen di gërëm bu baax di leen sant. merci beaucoup et à bientôt. merci papa ñu ngi leen di gërëm. Merci.